asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu yàlla ñu ngi seet ku ci nekk num def ñu ngi rëcc lu itam ci géej gi dugg dafay fekk ni léegoo léeg dañuy nekk ci ay yitte yoo xamante ni xëy na duñu may ñu mën a saa su ne ñuy dikk ak yéen ci loo xamante ni di ngeen ko mën a jariñoo donte nag saay bu ñu sañoon di ñëw ci lu bees loo xamante ni njariñ lay doon ñaal képp ku ko jëfandikoo te tey ñu ñëw ci benn faayida ci kaye bala nag muy jëfandukaay bu am solo surtout ci jamono bi ñu toll nga xamante ni nit ñi daanaka fu ne mën nañ fa tooge di la fa waxe ñëpp di ko déggit ku ci nekk di ci mën a yëkkati làmmiñam ñaar yi luñ mënta yàq day amul lii di bët lii di làmmiñ lii di bët lii di làmmiñ bët a ngi ci bët yi daanaka lépp lu mu xool yàqu-yàqu tàbbi ci pour bañ a wax rek ni dana yàqu làmmiñaan gi itam ci làmmiñ yi lépp lu mu tudd yàqu-yàqu mën na ca tàbbi donte nag ay làmmiñ a ngi ci làmmiñ yi yoo xamante ni luñ tudd garanti ko wala barke tàbbi ca comme xamuñu kan mooy wax ci ñun kan moo ñuy tudd kan mooy nangam ku bëtam di tegu ci ñun ku bëtam di tegu ci suñ mbir nañuy bàyyi xel léegoo léeg lu jëm ci wàllu bët ak làmmiñ luñ dem ba nettali jaami yàlla yi nii suñu sang yonent yàlla Muhammad daf ko ragaloon ndax mën na la topp ba ci biir bàmmeel kon jar naa bàyyi xel lu waaye mbëru war nga koo bàyyi xel xarit dina gémiñ xaritam mbokk dina gémiñ mbokkam yaay kasa ci doom baay ci doom ci yaay ci waajur sa soppee sax mën nga koo gémiñ te léegoo léeg loolu sax du la ci yóbbu maanaam du ànd ak intention bu bon waaye làmmiñ daal boo disee mag ñi ni xëy na prison biñ ko dugal buy génn war naa génn rek ci farata wala lu am solo kon lii ñu leen indi tey nekk loo xamante ni lu am solo la maa ngi fàttaliku suma benn xarit bu ma mas a laaj lu tax bu ma wanee mbiram duma ci sori par exemple mu am lu bees mu ñëw wan ma laaj ma xoolal sama lii duma ci wax dara damay ree rek yàlla baax na wala ma ni macha allah daal di noppi xëy na mu dem ba remarqué ko ndax loolu ku ko remarqué ci nit koo xamante ni danga ko sopp bëgg ko moom it mu sopp la bëgg la wala war nga xëy na xalaat ne kii moom ba ñaaneew ma war na léeg-léeg loolu mën na ne
ma ne ko déedéet cat rek laa lay dawal ndax dafa am loo xamante ni nit ki yàq ko koy dawal exclamé wu ci sa portable bi rek mancha ay portable bi kay lii kay xay kala nangam lim mën a yàq bëri na te bugguma yàqal ko dara wax dëgg yàlla lii nag nekk jëfandukaay boo xamante ni lenn ci loolu dina ci muccal te bu la jàppee sax dina ko dindi gémmiñ dina jàpp nit ba mu ràgg bu amoon yaram mujj di ràgg gémmiñ dina jàpp nit ba alalam di yàqu gémmiñ dina jàpp nit ba sëyam tas gémmiñ dina jàpp nit ba mu ñàkk liggéeyam gémmiñ dina jàpp nit ba muy en arrière dootul mën a avancer kon yàlla nañ yàlla musal ci gémmiñ ak bët booy ñaan di ci mucc nag da ngay jëfandikoo lenn ca yee ñiy tegtale mu cay muccal kon li ñu indi tey alxuraan la jafewut a def te baax na lool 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 te it am na solo ndax am na ñoo xamante ni buñ ko leeralee dinañ xam ne am na solo dangay fexe nga bind waqul jaal xaq ba ci zaquha waqul jaal xaq ba ci zaquqa téeméeri yoon 100 fois moo nekk noonu en rouge dëgg fenk na te bu dëgg fenkee neen dafay toxu boo bindee aaya bi téeméeri yoon mooy 100 fois rek nga def ko saafara boo ko defee saafara nga fexe wut ganaaru benn melo nag buñ ko waxee moo xam muy ganaar gu ñuul kese baax na moo xam muy ganaar gu xonq kese baax na moo xam muy ganaar gu jàpp beneen melo rek te melo woowu nekk benn ci yaramam baax na waaye ñuul ak weex daal moo ci gën a xëy na flagrant daal wala bu xonq dangay rey ginaar gi fexe toggee ginaar gi saafara bi boo ko mënee def saafara su yam nag koo xam ne mën na togg ginaar ba mu ñor te saafara sa du des moo gën maanaam mu naan ko togg ko ba mu ñeer xëy na xorom ak poobar rek lu yem loo mën a safale ginaar gi yow mi nga xamante ni gémmiñ daf la jàpp nga lekk ginaar gi yow dong ba mu jeex naa ne nag faayida bi moom jaañeen yeeg faaleen yeeg sekkeen yeeg consort mboojeen yeeg ñooñu dinañ ci sawar boo ko lekkee ba mu jeex da ngay fexe rek nga dajale lépp luy yàq ci ginaar gi nga gas ba mu xóot nga suul ko donc on va essayer d'enchaîner en français pour les explications. Ce secret est un très bon secret contre la mauvaise langue, les langues qui peuvent détruire des choses
qui peut faire stopper des avancements, qui peut faire perdre de l'argent, les mauvaises langues en quelque sorte, quelle que soit la langue. Si vous voulez être protégé de ces mauvaises langues, ou bien si vous voulez vous débarrasser de ces mauvaises langues, écrivez le aya waqul jaal haq ila zaquha 100 fois. Vous l'écrivez en écriture nancy. Vous en obtenez l'eau bénite. Et après, vous cherchez un coq d'une seule couleur, soit tout blanc, soit tout noir. Exemple. Et vous préparez le coq avec le nasi. Vous le mangez vous seul, et après avoir fini votre repas, vous rassemblez tous les os du coq et vous creusez un trou. Et vous enterrez les os. C'est un secret très, très efficace et très pratique. Et en plus, c'est doublement tranchant parce que ça vous ferait un très bon repas. Donc, c'est à faire et c'est intéressant. Bon, loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu dindi gémmiñ. Lu am solo la ko mën a def léegoo léeg def ko, ndax léeg-léeg nit dina yàqule defe ni sax ndeysaan nañ ko liggéey fekk na du dara gémmiñ ak ko jàpp. de gémmiñ ak bët dina manifesté woo comme liggéey, di la yàqal, di la tëj, di la waaw. kon yal na yàlla muccal ñu ci gémmiñ ñun ñëpp, yal na yàlla muccal ñu tamit ci bët, yal na yàlla dox suñ diggante bépp boroom làmmiñ bu waay, bépp boroom bët bu waay. bu ñuy xool yàlla bu ñu dis, bu ñuy tudd yàlla bu ñu jot, yàlla bu sax boroom làmmiñ wu aay xam ñu wala mu xamal ñu ba mën ñu tudd yàlla sax buñ dem ci xelam, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fexe leen ngeen def ko, lu ama am solo la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.